di maître Abdoulaye Wade mi nga xam ne àdduna ci mbirum Ousmane Sonko mbirum yàqtaal gi nga xam ni moom la ko Adji Sarr daal di tuumaal mu ni Ousmane Sonko dañ ko piégé moom nag nee na àndul ci benn yoon ñuy summi mbolaanu kirlaayu kii di Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko ndëgg sërëx lañu ko lalal te fañ jaare moom mooy ci ñàkk expérience am ci ab communiqué la ko biral niki tey ji Salif Sow. dama jàpp ne Ousmane Sonko ñàkk ñaaw njorto tax mu dugg ci ndëgg sërëx giñ ko lalal maître Abdoulaye Wade moom moo waxee ni moom mi nga xamante ni communiqué la génne bu juróomi phrase képp ki fi nekkoon président de la république gis na ne Ousmane Sonko amul expérience ci wàllum politique ba tax ñi nga xamante ni ñoom lay xëccool lalal ko ndëgg sërëx ci wàllu woowaa ba tey ci biir bataaxal bi maître Abdoulaye Wade mu ngi nakarlu bu baax nguur gi nu mu bëggee sànk wujjëm ci wàllum politique ba tax na waa PDS di parti démocratique sénégalais nee nañu mbalaanu kirlaayu Ousmane Sonko waruñu ko ñoree noona ñu fàttali ne commission ad hoc bi nga xamante ni moo war a wax ndaxam dañuy dindi mbalaanu kirlaayu Ousmane Sonko wala duñ ko dindi altine gi lañ war a daje ci pencum ndaw réew mi waxtaanee loola ñu fàttali ne ba tey Ousmane Sonko moom dañ ko tudd ci wàllum viol benn xale bu jigéen bu tudd Adji Sarr nee na dafa doon maase Ousmane Sonko ci benn bërëb boo xamante ni looloo ko tax a jóg moom muy jiite Pastef daal di koy sàkku ay yoon ba tax mu demoon porter plainte ca section de recherche di waa gendarmerie ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko nekk ci ku jigi ci wàllum politique ci Sénégal boobu ba léegi nee na loola du dëgg waa nguur gi ñoo ko bëgg a sànk. Salif Sow wow wax nga ko ñi di waa assemblée nationale lii di commission ad hoc bi ñu seqo daal di jëbaloon liggéey bi ñi di waa commission des lois bi ëllëg la ñu fas yéene taxawal lii di commission ad hoc boobu ngay wax commission ad hoc boobu rek ñu fàttali lu toll ci fukki membre ak benn lay am juróom-ñett yi ci nguur gi la ñuy bokk ñaar yi bokk ci kujje gi kenn ka bokk ci non inscrit yi kon ëllëg lañ koy teg foofa ca assemblée nationale.